bokk na ci ñi nga xam ne maanaam mëne su ta xam ku ko gën a dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne lu ëpp juróom fukki at ak nangam da ko jàngale xam-xamil diine yii nii yemul ci loolu mbooleem ñi ñu xam fi ne nii ci sunu yoon wii bokk ñi ci raw benn jàngal na la wala mu jàngal ku la jàngal Cheikh bi bu mooy ki gën a rëy ay taalibe ci ay dongo yu mu jàngal ci li ma xam ku jàngal Cheikh Abdoul Ahad jàngal Serigne Chouaïbou Cheikh Mouhamadou Moutala lii maa ngi ko jëlee ci mbindum Baye sëñ Mbacke Abdourahman mu wax ñi ñëpp sëñ bi moo leen jàngal Cheikh bi sëñ Moutala sëñ Abdoul Baqi mu sëñ Massamba sëñ Makhtar mu sëñ Mamour Diarra sëñ Abdoulaye Diakhaté sëñ Cheikh Gaynde Fatma sëñ Mbacke Madina sëñ Abdou Aziz Baara sëñ Baye Serigne Bousso Iliman sëñ Cheikh Mouhamadou Rokhaya Bousso Mbacke bokk ak sëñ Moustapha am sëñ Fallou sëñ Mour Bousso Dieng sëñ Moustapha Bassirou sëñ Mamour sëñ Mourtada Cheikh Mouhamadul Habib mu sëñ Abdoulaye borom dër bi sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Abdou Khadir sëñ Abdoulahad mu sëñ Chouaïbou sëñ Cheikhu Naam sëñ Abdoulaye sëñ Cheikhu sëñ Saliou sëñ Mbay Mbacke jaaxal ñooñu boo gisee daanaka mënoo tudd ku jàng fi mu ne nii te jaaroo ci loxo ñi ma wax nii loolu mooy alxuraan mooy sunna si yonent bi mooy li gën a kawe ci alxuraan ak sunna maa dund alxuraan ak sunna si yonent bi te mooy jàngale xam-xami diine yi yal na yàlla taas ci barkeem gis naa Cheikh Abdourahman wax ci moom bayit yoo xam ni ci Sëñ Tuubaa rek laa gis mu di ko waxaat bokk na ci li mu wax ne daakal wajihu imaamul xaa'ifiina habibullahi man saasa shayban qul ka atfaali wax ne mooy yilimaani ñi ragal yàlla am na fenn fu wax ne samsul ula bahru nada asadul liqa taraful mada alamun li kulli mudallali am na fu wax ne hada habibullahi qaabidu raayati lislaami qaidu jaysihi bil mifsali bayit yu mel noonu ak wax yu rëy yooyu miinuma mu di ko wax ci keneen ku may Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yal na yàlla taas ci barkeem maa ngi jégalu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.